A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahir rahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen baalu xàqa te di leen baal tey ñaan yàlla saa boroom mu baax mu tedd mi mu boole nu baal ñi nga xam ne ñooy topp liggéey bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñépp ñoo ngi leen di sant ak gërëm. kon ñu fas yéene ñëw liggéeyal a Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wa annal mutahallima ak naka aji xam lu ja laa budda mënta ñàkk lëxoo ñeel ko minat tawaaduhe ci ak toroxlu wal imtixaani ànd ak doyadal boppam fi tahallumi ci xamlu ga wa illaa ndem déet lam yasfar du tuufu minhu ci moom bi muraadihi ci nameelam ga fa alayhi war na ko an yatruka muy bàyyi atarafuha taamu yaatu aw dundin wala yejlisa tabul toog xalaa firaasin ci kaw lal ba abadan mukk waqta tahallumihi ci waxtu xamloom ga illa li daruratin ndara ngir lor faadixatin judi aji tiis wajma na ngay boole himmataka sa yitte waqta qiraatika si waxtu sag jàng fiimaa ca la nga xam ne taqara'u danga ko jàng wala taltafit te bul gestu ila siwaahu jëm ci lu dul moom wala tastami te bul déglu ila naasi jëm ci nit ñi wama ak la nga xam ne hum ñoom nit ñi fii nekk nañ ca wa annahu ak naka moom yusiika danga la dénk bi an laa tuwaqira ci nga bañ a yéexee atahalluma xamlu wa tusawwifa te ngay néeg-néegal fii ci moom ilal faraaqi ba ci ak féex minal asqaali ci soxla yi fa innahu moomat duniyaa naka nekk na ci yitee àdduna laatan xation duñu jeex mooy duñu dog abadan mukk xaala aji wax ja nee na woon fama xadaa fajut ahadun kenn min xaa ci àdduna lubaa natahoo aajoom walantaxaata du egg arabun aajo ilaa arabi ndara jëm ci jeneen aajo wa annaka ak naka yow xat taxtarimuka amaana bu la dogee almaniyatu deega xabla saalika ci njëkk loole fa innal mawta naka dee aqrabu xaa'ibin mooy ngën jaa jegeey aji fàddu. sëriñ bi dafa jàll ci saraa bi ne la kuy jàngkat day nangoo woyoflu te bañ a am genn taamu ci nangam rekk moom lay lekk mbaa nangam lay sol mbaa fu mel nangam lay dëkk. moom daal bum amuk taamu ci la muy lekk mbaa la muy sol mbaa fa muy dëkkee mbaa dara ci aw dundiinam lu ko ci yàlla yombalal rekk mu yem ca loola te sax rekk ci xam-xam bi muy wut ba muy jàng itam su mënee toog fi suuf moo gën a doon ak woyaflu bañ a toog ci lal bañ a tëdd lu mooy ngànta waral ko waxtu wa muy jàng itam nigi bu jëlee bindam bëgg nag déggu ko mokkal ko day fexe ba waxtu woowa yiteem jépp jëm ci loolee muy jàng bañ caa boole laneen bañ a gëstu laneen lool nag lu mat a seetlu la maanaam boo dee jàng saa yu ne nga yor téere bi waxtu wu ne nga nekk ca xëy na sax baax na waaye la ëpp solo mooy nga seet waxtu woo xam ne sam xel danga ca dikk bu baax a baax boo ca àggee rekk jëmale sa yite jëpp ci njàng mi bu waxtu wa jeexee nag te nga bëgg noppalu nga daldi noppalu ndax mën ngaa am waxtu gàtt-gàtt woo xam ne sam xel teew na ca sa yite jëpp jëm ca njàng ma nga daldi cay mokkal daldi cay xamee lu bëree bëri loo xam ne boo defutoon noona mën ngaa yendu bëccëgug lëmb mbaa guddig lëmb te doo ca am lu tollu noona. mu ne diirub yaa ngi sàkku xam-xam nag bul geesu nit ñi bul am soxla ci lañuy xëccoo ko weerante ak actualité lu xew ci yooye jamono ñëpp di soow ak a wax yow loolu bu ca sa yoon nekkal rek ci li ngay wut mu dellu la ñaaxaat ci ngay moytu naan dama amul jot damay bàyyi ba am jot
ak nangam aki nangam àdduna dund gi dafa gàtt te soxla yi fees dell àdduna nga xam ne soxla soo bëreel ba daan ko rekk saneen dëkk la taxaw fi sa kanam mu ne woykat ba nee na woon àdduna li feeg nit a ngi fi rekk di am aajo di am soxla ndax soxla su daanu saneen taxaw jonn mel ni su mënta ñàkk nga xam ne nit mën naa nekk ci soxla yooyu di ci yëngatu rekk ba dee na ko këlëb te du ci yëg dara ndax dee daa bokk ci yi nga xam ne man nga leen a bañ a séen te ñu jege la lool su ma asaara topp mu junju ilaa kayfiyati taaddubi jëm ci melow teeg yiinu maa sayxi ànd ak sëriñ ba almurabbi buy aji tarbiya wal muallimi ak sëriñ bay aji xamle wal aqi ak mbokk ma xaqan ngir mu muy dëgg-dëgg mbokk wa saahibi ak àndaale ba si dëqan ngir mu muy dëgg-dëgg àndaale fa qaala ta mu wax lii ne wa waqir na ngay fonk sayxaka sa sëriñ xaayata tawxiiri daytalu fonkeel wajaxalu ta nga def ko sayidan mu di ab sang xab mayal lahoo ñeel ko xayraka saw yiw waqdi ta ngay faj alxawaïja soxla ya lahu ñeel ko mahesta li feeg yaa ngi dund bil basli ci ak joxe wal xidmati ak lëggéeyal ko mastatata loo man sëriñ bi nee na daa jàlli ci bëgg laa xamal ni nga war a àndeek sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya ci yoonu yàlla ak sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam dana jàlli itam waxaale la ki nga bokkal te yàlla tax ak ka ngay àndal te yàlla tax nam war a doonee mbokkum dëgg-dëgg ak nam war a doonee àndaaleb dëgg-dëgg ak na muy mel bañ ne mat na dëgg-dëgg mbokk mat na dëgg-dëgg àndaale mu tàmbalee ci nala sa sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal ci yoonu yàlla mu lay tarbiya nanka fonk fa fonkeel yem dangay jàppee sa bopp ab jaam jàppee ko nag moom ne mooy sab sang loo am rekk ci lu baax jox ko lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw teemu ci fajal ko boole jox ko sa alal ak lëggéeyal ko kem sa kàttan te yàlla rekk tax mu ne yéexan yi dana jublu ne annahoo naka moom yaamuru ko dana la digal bi antu waqira ci ngay fonk sayxaka sa sëriñ wa an taqdiya ak ngay faj xawaa'ijahu ay soxlaam mastatanta loo man lim wax léegi moom la saraa bu gàtt ne la dama lay digal sa sëriñ nga fonk ko fa fonkeel yem lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw teemu ci fajal ko ngir yàlla wajita ni ban ta ngay moytu dëxëkan ree wa masxan ak kaf wa saqaban ak coow amaama sayxika ci kanam sa sëriñ isaa rumta diyam sàkku nga al adaba teggiin wala takun bul nekk saltifaatin di boroomu gestu la day fa moom wasaa taxarrukin tey boroomu yëngatu ilal jihaati jëm ci wàll ya wala tukasir bul bëril alkalaamu wax hendahu fa moom balli fi nekk ku nekkal sa muutan di ab noppi waa koon maanaam di ak noppikat li taxu sa ngir nga làq rusdahoo njubam ga wala tusaahibhu te bul àndaaleek moom bilaa tab jiilin ci lu dul ak màggal fii samanin ci jamono ba ka dën bi xëesal jiili ni ki baaxu jile maas laata jaxalan hubbul ko def misla saahibin ni kem moroom rekk xadara moom teew na ilal lësi ndare la nga xam ne laa bu damante ñàkk minhu ci moom min dararin ci lor wasta mi te ngay déglu àllësi lépp loo xam ne dalakaa tegtal na la ko ali ci moom mu baadiran ngay aji gaawee kooku xàlla ngir mu ngay aji gaawee ko wala abathu donte bañoon na ko nafsu ko sa bakkan wansur ta nga xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne xadd naxaaka tere na la ko xan hu wëlis ko wa firata nga daw minhu ci moom wajita nib ta ngay moytu xawaaka sa bànneex maanaam topp sa bànneex sëriñ bi dafa jàlli ci waxtaanee ab ndongo num war a jàppee sëriñub tarbiyaam mu ne boo toogee fi sa sëriñ na nga moytu di ree wala ngay kaf wala ngay soow wala ngay gestu fu ne nga gestu jëm fa mbaa nga yëngatu yu bari boo toogee fi sa sëriñ dangay téye saw làmmañ téye say cër yaru bul wax dara taddu lu mënta ñàkk
te itam boo àndeek moom nanga ko jox cër bu mat sëkk. bul mel ni waa jamono ji nga xam ne nee na booba da ngay gis ko am sëriñ def ko ni moroom rekk. lool nag bul ko def ko muy sab sang yow nga di ab jaamam nga xam ne bala ngaa bokk ak moom lekk mbaa nga bokk ak moom toog ngànta da koy waral rekk, waaye doo ko def ci lu dul ngànta. lépp loo xam ne itam moo seet ba digal la ko taxawal te mu ci def ko fa saasay saasa donte sax neexul ci sa bakkan. lépp lum seet ba aaye la ko itam daw ko sori ko kem sa kàttan, moytul sa bànneex yóbbaale la ca. wasalaamu ala man ittabaal hudaa. Jërë ngeen jëf.